2014, le président Khalifa Ababacar Sall, xew xew yoyu amé muni intérimum kenn doyuko ci kudul madame la maire Souam Wardini bi nga xamni andon nak mom di liggéey té mu xamni vision bi mu am pour Dakar mom mi meun nako réaliser ndax ño bokk nu ñuy doxalé ño bokk ay valeur biñu démé ba procédure yoy di gëna yaatu ba nguur gogou limu bëggoon muy fokkati mbir mi ci loxo le président Khalifa Ababacar Sall le président Khalifa Ababacar Sall joxoñ ko mom niko Souam El Wardini budul yaw kan lay doon ci ma tan la ñaan ko conseil municipal bi ak képp ku nekk taxawu Dakar ñu falat ñu fal Souam Wardini mu nekk madame le maire de la ville de Dakar bi égali vision bi nga xamanteni le président Khalifa Ababacar Sall amon nako pour les Dakarois lolu bi mu amé lepp lo xamni ñun conseil municipal yi gissoon nañ ko ci vision ak projet yi président Khalifa Ababacar Sall amon lu mu ci yokul mom madame le maire lu mu ci yokul wañi wuko mu ñew def une gestion saine une démarche participative équipe municipale bi andando di liggéey ba lolo indi ci fan yu neew di ngeen am ci biir campagne bi ñu war leena présenter bilan bi nga xamanteni liggéeyal nañ ko Dakar waye ak fan lañu jëm ak ñoom di fatali rek ndax fatali dafa am solo suñu borom moni fazakirina fati zikra del fatali ndax nit kuy fatela muy jëm ji tok andam ak le président Khalifa Ababacar Sall xeyna sax yag na tambalé ci benno sigil Sénégal 2009 wayé rek sumay gawal damay ñew ci 2014 mom mi membre fondatrice le bu taxawu Dakar bi nga xamanteni tay moy porter candidature bi ndax taxawu Dakar mo mag ba doon taxawu Sénégal taxawu Dakar yalla dogal mu and ci ak le président Khalifa Ababacar Sall 2014 mu diriger liste maire yi commune bi nga xamanteni moy Mermoz Sacré-Cœur ma len di leral ni jëm ji tok mo doon test tête de liste Mermoz Sacré-Cœur ma len di leral ni jëm ji tok mo gagner 2014 Mermoz Sacré-Cœur ma len di leral ni jëm ji tok ci dégg ndigal ak fassiyene liggéey ak le président Khalifa Ababacar Sall ba mu gagner Mermoz Sacré-Cœur en 2014 le ko président Khalifa Ababacar Sall ni ko man ma lay ñaan niñu mel man ak yaw ci andando meuna liggéey nga bayyi commune bi ñew ak man à la ville de Dakar mu melne Khalifa visionnaire le bu gissone li wara xew ni ko nga ñew ak man à la ville de Dakar mu def ko première adjointe am ñu and ci liggéey bi lolu mo jur ba ni mu remplacer Khalifa Ababacar Sall fi ci mairie bu Dakar lolu du hasard lu yalla suñu borom dogal la lolu nak bi mu amé mu liggéey fi liggéey bu am solo conseil municipal bi comme mësuñu réro surtout ñun ñi nga xamanteni ño andando won and ak le président Khalifa Ababacar Sall paré and ko ak mom ñu gis liñu jotta liggéey Dakar waye gis ko ñu gis naal biñu am nga xamanteni Dakar fi ñu jëm ci mom taxawayam ñu respecter Dakar fepp ci aduna bi ñu gis sommet yi gëna mag ci aduna bi wara am Dakar ñu gis JO 2022 yi wara am fi Dakar ñu gis sommet bi nga xamni walu ndox eau fi lañ ko wara waxtane ci Dakar ñu gis li nga xamni forum économie solidaire yi aduna doon xëccio mu wara ñëk am Afrique muy amé ci Dakar ñu gis ni mom en un rien de temps mu nara def Dakar capitale Afrique lolou ñu wara waxtaan ak Dakar way fan lañ wara jëmele wat bilan bi ñu and ak mom niko ñun daño paré pour sampat sa candidature nga jité ñu continuer li ñu nal ak askan wi li ngeen ma defal dimanche rek wax deug yalla doyon na ndax investir ngeen ma may ci sante ñepp di ci gëreem ñepp jigen ni damay sante di gëreem suñu chamagne yi suñu borom kër yi parce que buñ leen bayiwulon nak du ngeen ñew fi di tok naan da ngeen may jappalé
di sante suñu doom ni muy goor muy jigen di wax na ñun liggéey rek lañu bëgg liggéey lañ fi toggé liggéey lañu xam té liggéey lañuy daf dañu dajé fi té ki ñu dajalé di Khalifa Ababakar Sall ñu and di liggéey ak mom 2014 ba légui lañu créé taxawu Dakar di ci and ba tay ji kon buñu ñexé ba yek tay ji rafetal rek moñu war man damay koté élection yi ñu jëm nañ ko tek ci yar ci dal ak ci téggine yenn yi ñu xam té suñu kilifi diiné yépp wax ko li xew ci réseaux sociaux yi nañ ko arrêté parce que dëkk kat jamm mo koy doxal li ñi def mën nañ ko def da fay jeex ëlëg ak cyber politique bi day jeex ku ti nek da nga tok janok sa morom te dëkk bi nak Sénégal gi man dé war dina la sante waye sama mbokk ya nga bawal ña nga jollof ña nga salu kon nak ñeppa bok nañu arrêté li ñuy def actuellement da fay ñaawal suñu déru réew nañu and boole xol yi compétition rek la ki day gagner ki perte ku ragala perte nak do dugg ci li kon dal ma ngi oté vraiment jamm ak dal ñu dem ci élection yi ku ñu tan ñu xamné yow nga tan nga campagne sa campagne bo gagner nga jité lolu dal la né won buma ñëw ma wax ko sante ñep gërem ñep sante na len gërem na len caucus des femmes leaders merci encore madame Fatou ñang ñoo bokk conseil municipal nga bokk ci caucus des femmes leaders wa parcelle yi toujours buma oté conseil municipal Mati Ndiaye ak Fama Diaw ñoo fi jité vraiment ñooñu dama len di sante di len gërem te xamna nak bokku ñu parti waye ñoo bokk di ligéeyal Dakar loolu lañu soxla ci conseil municipal yi Khalifa daf ñu daan wax bu ngeen ñëwé seen parti politique yi bayi len ko ci buntu hôtel de ville bi fi wa Dakar ñooñu fal kon dañ len wara ligéeyal kon ñun lepp lu ñu wara def rek moy ligéeyal askan wi yalla nañ ci yalla jappalé ñangi balu ak ñepp di sante ñepp di gërem ñepp di len wax né contane na jëra ngeen jëf fi la mëna yëm parce que guddina yag ngeen fi ma ngi jéggulu encore ci yéxa ñew bu ma doon ñew dama doon def ben webinaire motax biñ ma oyé mënuma won ñew mais ñu néma il faut nga ñew parce que li nekk hôtel de ville il faut nga ñew sante nit ñi gërem yëm remercier le leen lolu motax ma ñew ma ngi sante ñepp di gërem ñepp contane na fu contane yëm jërëjëf